réewu nit ñi loolu waaye neex def parce que nous avons des réalités et on est censé de protéger ces réalités là on est obligé aussi de vivre ces réalités là mais nag nañu teg lépp ci yoon ak sérénité ba tax na yàgg nañ ci point boobu dañuy avancer ci l'affaire des étudiants ñi nga xam ne ñoo nekk université Cheikh Anta Diop bu Dakar jamono ji temm on a ici des informations par rapport à ça ne nañ tëjee université bi ba nouvel ordre mais tekki tekkaare bi nga xam ne moom mooy le ministère de premier ministre Ousmane Sonko ak di président moo yëm ñu bëri et on attendait ces sorties donner des éclaircissements par rapport à ça déjà ñu ngi waxtaanee Ousmane Sonko jamono bi fii nekk opposant et que à chaque fois buy amaan da doon bokk ñi réagir da doon bokk ñuy joxe des points de vue te da doon nekk féete côté ñi nga xam ne moom mooy étudiants yi jamono ji nag mbir mi am na boobu léegi génnagul tiiteegul waxagul sénégalais yi di xaar am na ñoo xam ne dañoo am déception bu rëy bi nga xam ne moo jëm ci moom c'est vrai que ne kilifa la est-ce que waxtu wax jot na moo tax wala waxtu wax jotagul parce que est-ce que duut dafa am li muy régler pour que balaa muy génn teg ci loxo sénégalais lu leer non waaw démb wax naa ko université Cheikh Anta Diop temple du savoir fi ñu war a xamee nit ñi di fa dee tout à fait dafa métti xale bi nga xamante ni dafa jóge kër nday kër baay tàggoo ngir ut xam-xam ngir def ko ci réew mi ngir jëriñ nday ak baay kookoo dee te xale bi jóge kër ndayam ak baayam tàggu ndayam ak baayam jàng ndayam ak baayam boobante bi mu juddoo ba léegi ñu daj ci jàngam lu ne vacances ñu préparer ko yóbbu daara année scolaire ñu jëndal ko kaye jëndal ko yére di ko jox ndékki moom leen rey xale bi nga xamante ni la ndayam am 9 mois am ci moom yaakaar moom leen tuur bëtam xale bi baayam sacrifié wu dem defi maçon dem menee buru dugg ci tata yi njaga njaay yu buuxante di ut ay 1500 1000 francs di ko jox gote muy jënd protège di jënd kay 32 pages di jënd double décimètre di jënd compas muy taxaw ci biram di jënd équerre xale boobu leen da ñëw tey dagg loxoom xale bi judd doon wax 1 bâtonnet 2 bâtonnet xale bi doon wax ABC tëpp na ma yaayam di ko xool di ree naan ay sama doom ji bés bu màggee xale yi daan fooye sama doom di jàngal boo màggee imposé tout à fait kooku lañ damm loxoom ci lan bourse lenn dafa am Sonko par force moom la ñuy tudd mënu ci dara oui parce que moo jox nit ñi jomaay Sonko moo jox nit ñi jomaay par force dañ koy tudd nit ñi bëgg neen ko wax naa la ko fi ma ne leen nëbbuma je suis 100% ba voté jotee dama leen voté wax naa la ko fii nëbbuma ko nëbbuma ko waaye dëgg dañ koy wax lii dafa ñaaw ci suñu réew c'est honteux échec total la ci gouvernement venant de cette gouvernement échec total venant de cette gouvernement li ma la waxoon lii ñëpp la waroon dal sauf gouvernement bii tout à fait ñëpp la waroon dal gouvernement bu ne la war a dal sauf bii xam nga lu tax lii bu amaan Sonko day def spécial site yëpp xaar ko ah oui Facebook xaar ko Twitter xaar ko TikTok xaar ko Instagram xaar ko télé yëpp Ousmane Sonko di ci wax ba wax njëriñi bourse ñoom ñi nekkoon étudiant njëriñi bourse li mu doon def ci yoom ak liñ ci doon jël di yónnee seen ndey ak seen bàyyi ak su néew comme na ñëwaat toog foofu day ñëwaat rek toog foofu du jar xuloo du jar xeex day ñëw toogaat foofu ndax nag bi leen ko Macky Sall yorelee ñaari weer xaw ma ñett ba xale yu fippu moom daf caa waxoon bokk na ci njëkk réagir bi ba nañu fii 21e siècle bi ñu nekk mënuñu tolérer ay étudiants di dee ndax pour bourse nous sommes au 20e siècle moo ko waxoon waay def ko lii seen nguur la nguur gi du nguuru Macky Sall nguur gi du nguuru Ablaye Wade du nguuru Abdou Diouf yéen a fi ne ñuy wax yéen la ñuy waxal waxuñoo kenn
ay régime bi fi nekkoon moo fi ba loolu loolu du lay de déedéet loolu du lay ndax au moins li gars yi naan moi au moins fu mu ne nii boo tegoon Macky Sall dina leen moi au moins fay naa bourse yi moi au moins yokkal naa leen pavillon moi au moins nii moi au moins nii moi au moins moom du la ne lii la defal université nañ waxante dëgg barki Dembo Njaay bi muy am xale yu jug dañ ne meeru Bambilor moo fa ñëw ci la ma xalaat waaw joxe ay lekk Bamba Cissé bi mu fay dem fekk na xole bi dee ba noppi waaw bañ génne ba gis naa ci ay vidéo yu ñu génne yoo xamante ni di démentir te loolu yàgg la c'est honteux dafa ñaaw warutoon te na leen leer ni xaw ma ban nguur la ñuy baal mais du nguur gii ah oui parce que bokk na ci nguur yi xeex lu bëri ci justice nguur gi duñ leen baal xeex ci li nga xam ne moo ci mbir mi loolu lañ war a xalaat ñoom gars yi duñ leen baal waaw ne leen xam ni rëcc bu ndaw boo ñu am dañuy ñëw indil leen yéen a fi waxoon rëcc bu ndaw yéen a fi defoon en tout cas nañ gën a bàyyiwaat seen xel waxuma ci étudiants yi kese ci lu bëri nguur gi ci lu bëri lañ ci gën a bàyyiwaat xel buñ demee faywantoo buñ demee fuggu buñ demee leneen nañ demee xel technologie bu correct idéologie bu correct bonne parole bonne intention bon acte lépp doon lu positif buñ nekk ci négatif te taxawutu tànk yi xale yi ndax buñ demee ba booy sonn di am lu nuy kaas ay jaaykatu jiw di fa njëkk di joxe doom ay influenceur njëkk fa di leen jox lu lekk gàcce la de buñ xoolee ba Maam Njaay Savon njëkk fa yóbbu 2 millions yi di leen jàppale xoolee ba ay Fatou Njaay ay Girif Diouf ay Kiné Njaay Rose kenn ku ne génn dem di fa yóbbu ay xéwal ñoom ñu toogoon doon ko seetaan ba ñëw ñu def ko ay gàcce la bu mag Macky Sall xëy na bu amoon loolu jël waay Abdoulaye Wade bu amoon loolu jël waay keneen bu amoon loolu jël nañ wax ak xale yi surtout moom Seydina Ousmane gars yi dañ koy teewlu tekaaram bi waaw non je suis pas d'accord su ma sañoon mu génn wax ak ñoom man su ma sañoon xaw ma keneen gis-gisam rek nañ ma nangu li sama gis-gis nañ ma nangu rek dafa war a génn waaw nag génn dafa war a génn situation bi dafa dégénéré déjà parce que xam ngeen bu baax a baax li xew foofu sa université mu nekk loo xamante ne kenn ku ne ci yéen ci di yàbbi waaye ba tey gisuñu autorité yi wax ci te autorité da ngay war a génn wax ak xale yi da ngay war a génn jox xale yi espoir wax leen li mën a ne li Sénégalais yi di xaar ci yéen et vous avez gis nga yéen état bi fi nekk mën nañ leen baal lépp ba mu des ci di wàllu étudiant parce que gis nga coow li muy bëri combat bi lu muy métti étudiants yi joué nañ ci rôle bu important jël nañ ci benn niveau yóbbu ko ci benn niveau donc tey jii on ne peut pas comprendre que lii toll ni am benn autorité génnul wax ci et ba tax na dama ci jaare waale massawu jaale famille ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Ba su ma juumul mooy ki décédé ci mbir mi maa ngi koy jaale famille yëpp di ko jaale képp koo xamante ni étudiant nga mais il faudra les choses changent parce que à chaque fois c'est comme ça que ça se passe fekk nit deewul réaction du am fekk nit deewul université gars yi ñu génn wax te loolu dafa war a jeex depuis 1960 déggul à Bassirou Diomaye Faye ba léegi ñu ngi koy dund Abdou Diouf mu fi amee am na ko fi jaroon je pense que il s'appelait Bara Gaye Macky Sall Abdoulaye Wade pareil Macky Sall pareil ak ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye régime bi barki Demba Ndiaye donc mënuñoo dëkkee à chaque année wala chaque régime bi fi ne bu fi jaar am benn étudiant bu ñàkk bakkanam dafa war a doy et que dañoo bëgg depuis le plus rapidement possible l'État ak ñi nga xam ne ñooy dirigeants yi qui prennent leur responsabilité par rapport à cette situation et non seulement yéen jànge université c'est des gens qui ont passé à l'université Bassirou Diomaye Faye fii la yéeg horaire wàcc fii université dugg ci bi fa la jàngee fa la xam na lu réalité université bu baax Ousmane Sonko Gaston Berger la nekkoon xam na luy réalité université donc xam nañ bu baax a baax xale yi li ñuy dund donc on peut pas rester toujours que peut-être nag état à ses réalités duma ko d'accord moi man kenn gënuma nekk pacifié mais lii mënuma koo supporter parce que c'est quelque chose que je n'y attendais pas ci régime bi fi nekk te mosuma koo xaar ci ñoom donc le plus important mooy qu'ils prennent de responsabilité de voir les étudiants
d'appeler tous les autorités ñu génn jël lépp li nga xam ne mooy war am na caisse noire dégg naa ne président premier ministre am na 9 milliards li nga xam ne caisse noire na jël 5 yi wala 4 yi def ko université kee yor na caisse noire mooy Diomaye Faye na génne ci caisse noire am copp ci même fekkee benn 4-5 milliards teg ko ci table bi léegi nag cependant ñu jógee mu négocier des léegi man xamoon ma jaaxal pourquoi ñoom seen salaire retardé bourse yi tardé boo ko xamee wax ma député yi pourquoi seen salaire retardé bourse yi di tardé boo xamee wax lii laay laaj yéeme na te nag ñoo xamante dëgg les Sénégalais vont parler de bañ a wax ils vont donner leur point de vue par démb gis naa Zarko gars yi di acharné ci kaw mu wax leen lu leer nee na leen Zarko li mu wax day dëgg ñun dañuy wax mënu leen teree wax ci dëkk bi la bi fi wax gënee naxaari la Sénégalais yi gars yi dañuy wax de gars yi liñ bëgg nga xam da doon def émission pare xaar léegi police fekk la ci buntu studio bi ci buntu télé bi yóbbu la on parlait on vous défendait liñ bëgg wax dinañ ko wax de gars yi dañuy wax non on parlait on vous défendait nekk de non lu ñu fi naqari dinañ ko wax les Sénégalais parlaient défendaient Bassirou Diomaye Faye et Ousmane Sonko il y a des gens yoo xamante ne nii loolu moo coûté seen travail man j'ai resté ici 1 an liggéeyuma te wàllu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye moo ma dàqu mais c'est la réalité mais on peut pas être opposant parler dénoncer li nga xam ne moo fi nekk et vous êtes au pouvoir et vous dites que nous on dit pas notre point de vue dañuy wax ba ci wax jooju sax la ñuy continuer par rapport ak situation bi am keroog ci discussion tendue bu am diggante Ahmed Aïdara ak ki nga xam ne mooy Fatou Abdou